حب شيقي تجاني حرق قلبي في عمري دوما لشيق قباء حب شيق تجاني حرق قلبي في عمري دوما لشيق قباء حب شيقي مولانا Cheikh Tidiane radiyallahu anhu lañu continuer ba tey ci waxtaanam mu nekkoon koo xam ne comme niñ ko waxee ci waxtaan yi passé yàlla daf ko mayoon yitte bu kowe bokkoon na ci lépp lum sumboon du ko bàyyi lu dune daf ko àggale nga gis na nag ginnaaw bi mu tàggoowee ak sëriñam boobu Seydi Mahmoud Kurdi mu jox ko ndigal ci tariqa xalutiya waxoon naa la ne ci la ko joxoon Seydi Ali Harazim mi nga xamante ne taalibeem la mi nga xamante ne itam xalifaam la woon dégg nga ak Seydi Mouhamad bin Mishri dégg nga Seydi Ali Harazim Cheikh Tidiane mu nga dajeeg moom ca dëkk bu ñuy wax Oujda frontière la daanaka diggante Algérie ak Maroc muy dëkk boo xam ne foofu la Cheikh Tidiane njëkk a dajeeg Seydi Ali Harazim mu ne ko yow mus ngaa gént sa sëriñ mu ngi tudd Ahmad dégg nga Seydi Ali Harazim booba xaw na ko fàtte mu fàttali ko ba Seydi Ali Harazim nangu ne ko waaw gént googu mus naa ko gént loolu yàgg na mu ne ko waaw mu ne ko man maay Ahmad Tidiane boobu dégg nga géntoon foofu itam hésité wut waaye mu nangu ànd ak Cheikh Tidiane dalal Cheikh Tidiane ca Fass dégg nga ndax Seydi Ali Harazim moom waa Fass la foofu la juddoo foofu la yaroo foofu la kiyee yëpp donte njàngam soriwul woon itam radiyallahu anhuma mu nekk xalifaay Cheikh Tidiane bi nga xam ne Cheikh Tidiane moom moo wax ci xaqam ne maa xalaftu si wa Ali Harazim kenn du sama xalifa ku dul Seydi Ali Harazim Barrada radiyallahu anhu dégg nga foofu nag Seydi Ali Harazim dégg nga nekk ak Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dégg nga nangul ko nekk taalibeem dégg nga mu jox ko tariqa xalutiya mu ne ko ba keroog yàlla dañu indil li nga xamante ne dégg nga moom la ñu dikk wala ba keroog yàlla dañu may fatul akbar dégg nga radiyallahu anhu loolu ci la Seydi Ali Harazim ànd ak Cheikh Tidiane radiyallahu anhu yàlla def Seydi Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ginnaaw ba mu jógee ko Tilmisaan mu dem Abi Samghun nag foofu la nekkoon yaa ngi dégg moom ak xaritam boobu soppeem boobu taalibeem di ndaw boo xam ne ku dëggu ku bëggoon Cheikh Tidiane dégg nga mujj gi mu bokkoon ci ay taalibeem mooy Seydi Mouhamad Arabi Damrawi dégg nga xam ne wax nañ ne salaatu boobu ñuy tuddee Jawharatul Kamal ba muy wàcc Cheikh Tidiane dégg nga moom moo nekkoon waasitatu bi moo tax ñu tuddee ko waasitatul azam dégg nga moom Seydi Mouhamad Arabi Damrawi nga xam ne ñoom ñëpp bàyyi mu ngi leen tënk ci benn bayit dégg nga ba muy tagg saaba Cheikh Tidiane bàyyi mu naan lahu sahbun ka aqmarin daw fathin wa asrarin dégg nga wa tamkinin wa anwarin fa kullun aynu ayanin dégg nga mu ne ka xaawi sabqe Harazim maa Damrawi xaatim dégg nga sabqe Harazim mooy Seydi Ali Harazim Barrada mi nga xam ne jiitu na ñëpp ak kan maa Damrawi xaatim ak Seydi Mouhamad Arabi Damrawi wa Najlil Mishri kooku mooy Seydi Mouhamad bin Mishri dégg nga mu ne fala laahin wala waanin mu door a indi wa Mahmoud boobu mooy Seydi Mahmoud Tunisi radiyallahu anhu kooku nga xam ne moom itam wali yàlla la woon waaye ku yàlla jagle loon borom wërsëg la woon yaa ngi dégg moom itam ak taarixam bi li ko indi woon ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dégg nga ñoom ñëpp dégg nga jëmm ji lañ yaa ngi dégg ñoom ñëpp Cheikh Tidiane yóbbu na leen bañ nekk Cheikh Tidiane kenn ku nekk ci ñoom yaa ngi dégg Seydi Tidiane radiyallahu anhu loolu la ko yàlla séddoon après ci la dem Abi Samghun mu tëju far xalwaam boobu xalwa boo xam ne fukki at ak ñett def na ko fa yaa ngi dégg ci xalwa bi dégg nga fukki at ak ñett yooyu noonu foofu la ko yàlla maye fatul akbar dégg nga
waaye foofu la ko yàlla maye tariqa tijaaniya dégg nga waaye foofu la dajee ak maamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga mu ne bi mu gisee yonent bi dégg nga lim njëkk a laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax man sa doom la ndax dégg naa ñu may askanal ba ci yow te loolu dara wóorut ma ci ma bëggoon nga leeralal ma loolu mu ne yonent bi ne ko yow sama doom xaqan nga yow sama doom xaqan nga yow sama doom xaqan nga dégg nga léegi nag mu ëlbatiku di ko laajaat waa aynu maa bi parce que fekk na waa aynu maa bi itam am na famille bu fa nekk dégg nga ñuy askanoo ne ay surafaawu lañ maanaam surtout yonent bi lañ mu ne bi mu laajee loolu yonent bi nangu koo tontu dégg nga daf ko won ginnaaw rek nanguwul tontu dégg nga foofu nag Cheikh Tidiane moom itam nanguwul wax ne ñoom duñ ay surafa dégg nga waaye mu bàyyi noonu rek comme yonent bi tontuwul ko sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw loolu mu am tariqa tijaaniya boobu noonu moo ko yóbbee mu bàyyi mboolem tariqa yi nga xamante ne jàppoon na ko moo ko yóbbee mu bàyyi mboolem azkar yi nga xamante ne yaa ngi dégg daan na ko jëfandikoo loolu nag ñu def ci entre parenthèse tuuti ñu gën ci góorgóorlu mooy lan mooy ñun ñi nga xamante ne waxtu nekk ñu ngi yaakaar tariqa bi téye la ay tur yu doy waar téye ay tur yu garaaw la téye ay tur yu gudd dégg nga tur yu bëri ay siin dégg nga waxtu nekk di ko sikkar guddeeg bëccëg dégg nga gaa baax na du ma wax ne baaxul waaye bàyyil xel Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dégg nga jàppoon na ci ay dog jàppoon na ci ay turu yàlla jàppoon na ci ay turuq yoo xamante ni jiitu na lu mel ni ki tariqa qadriya tariqa shadaliya tariqa xalutiya tariqa naqshbandi tariqa bikriya tariqa nasiriya yu bëri jaar na ci moom Cheikh Tidiane waaye da nga gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga ko feeñoo daf na ko bàyyil mboolem wirdi yi ma jox la bi gën lan la ko jox mooy astaghfirullah dégg nga ak salaatu ala nabi dégg nga te mooy salaatul fatihi li maa uxliq dégg nga al fatihi li maa uxliq ñu ne foofu nag yonent bi wax na ko ne ko yow Cheikh Tidiane ma salla alayhi ahadun bi mislil fatihi li maa uxliq xanaa xamoo amul kenn ku mos a jullee ci man ba mel ni salaatul fatihi li maa uxliq moo tax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu wax ne daat amaru naasi majaanan illa ahli salaatul fatihi li maa uxliq mu ne dund nit ñi sànk na ci ndof mu ne ba mu des ñooñu salaatul fatihi li maa uxliq ñooñu moom dégg nga mucc nañ dégg nga su ko defee nga gis ne foofu la Cheikh Tidiane amee tariqa tijaniya yaa ngi dégg tariqa tijaniya boobu mu nekk astaghfirullah mu nekk salaatu ala nabi dégg nga waaye laa ilaha illallah boo ko gut ci Cheikh Tidiane liggéey na loolu ñeenti at mu ngi koy jox dégg nga jaamu yàlla yi nga xam ne ñu ngi ànd ak moom su ko defee beneen yoon incha allah ñu continuer waat ci naka la propager tariqa boobu noonu dégg nga radiyallahu anhu allahumma salli ala sayyidina muhammadin ak qadri miqdaari azim فشيخي قرن مواني فتنفى من وراني وألو من وأقراني وقولي ذا يراني ومده شيخ أولادي وعذابي وإرادي وشيخ